وجهت كل يا قرب من الله sëriñ mu wax ni waxi démbam mooy waxi tayam sëñ Mamour Cheikh Mourtala mii moom la tànn xool ko jikkoom doy na melokaanam doy na ko pas-pasam mate na ko itteem mat na ko moo tax mu def ko ci seen kanam ngeen jàpp ko te jàppal ko mi leen sant bu baax ci jàpp ngeen ko jàpp ndax taxawaayu moom mii ab taxawaay la taxaw foofu ci kanam seen fa mu nekk fi ngeen nekk ci Italie wala France wala Amérique. aouzu billahi min charri seytaane rajim yéen mbokk yi baaxoo Teknotype Channel dellusi dinañ andil leen ab reportage bu bees ci liggéey boo xam ne mi ngi amee fii ci Italie Touba Rimini muy liggéey boo xam ne nii bokk na ci kër yi nga xëy moom la Cheikh Mouhamadou Mourtada digle woon ne mbokk taay bi nañ jënd ay barab yoo xam ne dañ fa mën a def seen yëfi diine kër googu nag Rimini ñu ngi ko ànd ak province Emilia Romagna Marche Abruzzo bi ba yàlla dogal na jënd nañ kër gi mi ngi doon ci Rimini Nord toll ci 7 hectares kër gi nag di kër gu macha allah taaru kër rëy ndax li ngeen di gis yëpp mooy ay tool la boo ko xoolee daanaka 8000 mètres carrés la ñu bëggoon rek wan leen tolluwaay bi wan lay ak juriñ yi nga xëy ñoo ko séq soññaa yi nga xëy def nañ ko ci ngir képp koo xëy yaa ngi ci gox bi ak foo mënti nekk te bëgg cee dugal sa loxo da nga ko ci mën a dugal ci nam gën a waree liñ ci jublu it mooy dañoo bëggoon kër gu nekk juriñ ci nekk dëkk bu nekk juriñ dafa nekk def ay soññee ngir nit ñi mën a xam fan la toll fan mooy tolluwaay liggéey bi loolu rek lañ ci jublu woon kon xanaa duñ leen bàyyi juri rek ngeen déglu juriñ yi seetaan image yi bañ dellusiwaat ci kanam jërëgéen jëf mel ni man mi wax ak yéen maay Serigne Cheikhouna Mbacké fii ci Rimini mii bëgg a wax ak yéen nag maa ngi tudd Dame Lay nekk président daayira Seexul Xadim bii nga xam ne moo nekk ci Rimini di wax rek ci turu commission bi nga xam ne moom lañu dénk ci liggéey kër Sëñ Touba gi nekk fii ci Touba Rimini muy commission finance. Ibrahima Diène président daayiratu Kanzul Muhtadin Touba Bologne. Mbacké Furli ci ndigalul suñu président daayira Ibrahima Thioub. féete muy Daarul Xuddoos képp koo xam ne bokk nga ci kaddu yi boo ko déggee say kaddu la. di leen soññi yéen ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kër Alaaji Fallu bopp di soññ ñi nga xam ne ñoom laa bokkal borom Daarul Muhti. Fayen Sarr tudd Ngañ Fall taxawal fi waa réew naa gépp nag. jabatu sëñ Basiru ñëpp man maa ne fi nekkal kon nag bu ma sañoon ñëpp ñëw fi kenn bañ leen a mën ci liggéey bi. Jalaa tudd porte-parole fédération daayira Maam Cheikh Issa bi nga xay moo fare Italie. Touba ñu soññ suñu bopp soññ ci suñu waa kër ñi nga xam ni yàlla dogal na Cheikh Massamba mooy suñu bunt. jullit mbokk taalibe yi rawatina suñu mbokk Baye Fall yi ñoo ngi siyaare ñëpp. Bilal Fall maa ngi wax ci turu Baye Fall yi nga xam ñoo nekk ci waañ wi. yaatuwaay bi boo ko xoolee mooy kër gi ëpp ci kër Serigne Touba ci bitim réew 28000 mètres carrés la. man la Papa Modou Seck seen mbokkum taalibe yore ci association Cheikh Amadou Bamba Emilia Romagna relation avec les autorités. di nuyu ci turu Serigne Aliou Tall li nga xam léegi mooy kilifa ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di jàngal xale yi. wax naa Anna Mbuub présidente daayira Touba Rimini bu daayira Maam Jaara bu Touba Rimini. fii nag mooy daara ji ñun ñi ñoo fi nekk di ko saytu. sëriñ bi ba nu noppee gi Cheikh Mouhamadoul Mourtada diaspora bi jaaxle lool rët lool sëriñ Saliou Mbacké mi Cheikh Amadou Bamba Khadimu Moustapha feddali leen digal leen yéen liggéey bi yàlla bi mën nga ko wéer nga di ko doxal ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw di jëmmi sëriñ Touba feddaliwaat ndigal loolu nga di ko doxal ba Cheikh Sidil Muxtaar sa mag ju baax ji ñëw ni sëriñ Mamoor yéen waa diaspora bi mooy seen jëwriñ Mbacké fet liwaat ndigalul kon toolub lislaam bi sa dawee sa waar ba yaatu na ci loolu Mbacké te muy bis boo xam ne bisul lislaam la jaare ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi leen ci ndokkeel
di leen jot li nuyu sëñ Sidi Maxtaar moom itam ak cantam ak ñaanam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Muxtaar Mbakke mi nga xam ni moo fi nekk Serigne Touba di ko ñaanal yal na yàlla gën a guddal aw fanam ci wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba ca donne ko ci waajuram ya ak magam ju baax ya mu àggale ko fi mu ko bëggee ba def mboolem ay liggéey boppam ca ñu ànd ko ak moom. ñi ngi ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke mi nga xam ni liggéey bi yépp mooma di ñaanal itam doomam ji nga xam ne moom la bàyyee liggéey bi te mu àggale ko fii mu ko àggale mu mel ni man mi wax ak yéen maay Serigne Cheikhouna Mbacké fii ci Rimini nekk fi ànd ak taalibe yi di liggéeyal Serigne Touba di ñaan yàlla mboolem lu ñu fiy defal Serigne Touba rek yàlla na ko sunu borom nangu te yéegal ko ca taxawaay yu kawe Serigne Mourtada nag moo tax ñu bëgg a sànni ay kàddu yu leeral ci liggéey bii nga xam ni moo ko jox bokki jullit yi rawatina taalibe yi 1991 la ñëw fii ci Italie wàcc ci capitale bi muy Rome mu def fa ñaari fan ba mu fa jógee nag la dem dëkk bu ñuy wax Livorno foofa itam nag alxames la fa ñëw bisu àjjuma yàlla dogal ñu amoon fa magasin bu mag boo xam ni jox nañ ko bokki jullit ya ñu di fa julli ji àjjuma sëriñ bi dem jiite ñu fa àjjuma jullit àjjuma bi mu ñëwee nag ci ngoon la joxe ndigal ni na ngeen fexe ba am fi barab yoo xam ni barabi lislaam lay doon na ngeen fexe itam ba am kayit yoo xam ni day tënku ci réew mi ba lu yépp lu ngeen fi mën a def war a def ngeen def ko fi seen diine ndax lislaam dana am bis ca bu boobaa bu ngeen fàggandikuwut bu ñu àggee ci bisub lislaam li ngeen bëgg a def du ngeen ko mën a def booba xamee wuñ ko woon nii mu ànd ak nun nag def réew mi yépp dëkk yu bari manees naa lim mboolem dëkk yi mu demoon waaye fenn fu mu dem rek ndigal loolu la fa joxe ni ngeen fexe ba am fi barab boo xam ni barabu lislaam la waaye bi mu agsee fii ci Rimini nag ca Emilia Romagna et Marche et Abruzzo mboolem dëkk yi nga xam ni ñooy dëkk yi wër Rimini tase fii ñu ganale ko booba ànd na ak ay kilifa yu mag yu tedd ku demee ni sëriñ Daam Mati Surang ak sëriñ Busoobe Mbàkke ak sëriñ Amidou Lo ànd ak njabootam itam ku mel ni sëriñ Xaasim Mbàkke ak Baye Mbay Géey mbooloo la àndaloon ma ne su leen a lim ku lim da nga juum waaye nag àndoon naa kilifa yu bari fii ci Rimini mu joxe fi ndigal ni na ngeen fi wut barab boo xam ne barabu sëriñ Touba la boo xam ni da ngeen ci xamlu di fa xamle ba mu demee nag lañ tàmbali di wut barab ba mu am ñaari at mu dellu si fi dellu nu ko soññiwaat soññ ni itam ci kër goo xam ni mooy kërug Brescia ñu ànd ci ak mboolem réew mi yépp ba taxawal kërug Brescia ga doore wëlbatikuwaat nag ñëw fii ci Rimini fas yéene taxawal ndigal loolu nga xam ne moom la ñu joxoon ñu di ci dox àggee ci 2004 nag ci lañ jot caabi kër gi yót ko ca Sénégal waaye dañ ko fekk ca këram gi nga xam ni moo ne ci pénc mi muy jàng alxuraanul karim waaye bi ñu ko joxee caabi ji xamal ko ne ko kër ga nga dund woon wutloo ci Rimini muy kër Serigne Touba jot nañ ca dafa daldi wax ni kërug lislaam kër googu day kërug lislaam la daldi wax ni bu ngeen demee nag na ngeen góorgóorlu ba téye ko ci ni ngeen ko war a téye daldi wax ni wut gi ngeen ko doon wut day jafe woon na waaye li muy jafe nag dundal ko ci lislaam moo gën a jafe na ngeen fexe ba kër googu ngeen dundal ko ci lislaam muy kërug lislaam daldi wax ni man sax bu ma ñëwee danaa fa agsi 2004 yàlla dogal bi mu ñëwee ba agsi Brescia mënu fee agsi mu woo sëriñ Mamor Mbakke yabal ko fi sëriñ Mamor ubbi kër gi ànd ko ak nun daal nuy wax ni bis bii nag ne ngeen ko jàpp muy bisub 12 juin waxtu wu ñëwatee mboolem jullit yi fi ne ak taalibe sëriñ Touba yi nañu àndandoo bis boobu ñu fàttaliku ci sëriñ Touba ñaanal ko loolu mooy bis bi nga xam ni mooy bisu 12 juin booba sëriñ Mamor xamee wut ni woon nii ni mbir mi ni lay demee waaye suñu borom dogal ca déwén sa bi mu delsee fekk na ñaari weer rek lañ ci teg sëriñ bi wàcc ab liggéey sëriñ Mamor ñëw boobaak léegi nag 12 juin sëriñ Mamor mooy ñëw ànd koog nun ci ni mu ko waree ànd ak nun ci jàng alquranul karim
ak yëkkati xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi ci durus ak ci biir. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam fas yéene waxtaan ak yéen tuuti. man mii bëgg a wax ak yéen nag maa ngi tudd Dame Leye nekk président daayira Seexul Xadim bii nga xam ne moo nekk ci Rimini ak gox yi nga xam ne ñoo aju ci moom. muy daayira boo xam ne daayira bu am solo la bu barkeel itam ndax dafa jóge ci làmmiñu ko tedd muy sëriñ Modou Bousso Dieng kenn mënta def wax daayira Rimini te tuddoo ko ndax 1991 la ñëw fii woo sëriñ Seexuna Mbàkke mii nga xam ne mooy suñ jawriñ ne ko Seexuna mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax am ngeen daayira Seexul Xadim mu ne ko am nañ àllarba ju ñuy dajale bu matee fukki weer ak yaar danañ ko yët sëñ Saliou mu ne ko daayira laa wax ba muy ñetti yoon mu ne ko sëñ Seexuna mu ne ko Mbàkke mu ne ko waxal Dame Leye ne ko na woo taalibe yi ci gox bi yépp ñu daje ngeen sos daayira Seexul Xadim daayira Seexul Xadim nag nii lañ koy defee da ngeen di laaj loo xam ne ñépp danañ ko mën a joxe ngeen dajale ko ba mat fukki weer ak yaar ngeen yët ko Serigne Touba te mooy Serigne Saliou sëñ Mourtala de bu fekkee ñëw na fi te amu leen lu ngeen ko ganalee wala lu ngeen ko jox man ngeen ko jox mbaa ngeen ganalee ko ndax moo sëñ Saliou moo ñoo ci yem daal di fab loxoom bu tedd ba teg ci dënnam ne man nag ak ñi mel ne man sun yoon nekku ci luñ fekk ci yéen te seeni poste ngeen man ñu ko jox baax na su ngeen ñu joxul day itam ñun ay jawriñ ci kër yi ñu nekk loolu la sëñ Modou waxoon ñu def noonu ca ngoon bañ ñëwee mu ne Serigne Touba mu ci lañ sose daayira Serigne Touba bii mu ne Serigne Seexuna yow nag na nga nekk Serigne Touba ci seen biir booba mook sëñ Moomun Mbàkke ñoo fi nekk bu ñu gagee nga gàggante leen suñu wàccee yoon nga tegaat leen ci yoon wi waaye bul ca doon président bul ca doon président bul ca doon trésor loolu la waxoon sëñ Seexuna waaye na nga nekk Serigne Touba ci seen biir boobaak léegi itam sëñ Seexuna noonu la nekk suñ biir nekk suñu Serigne Touba daayira bi ak liggéey bi fuñ ci toll lu ca jubul mu jubanti ko luñ ca wàcc aw yoon mu tegaat ñu ci yoon wa ba noonu ma ko waxee 91 boobee ba sëñ Mourtala accès moom it daal di joxe ndigalul kër Serigne Touba gii ñu toog ñaari at ba ñett yoo xam ne danoo toog rek ndigal li jot nañ ko waaye danoo toog rek ñu toog ba mu yàgg ñu ne ah kër sëñ Touba gi ñu sëñ Mourtala digaloon de bi mu ko waxee léegi mu ngi bëgg a mat ñaari at ba ñett te doxaguñ ci léegi nag war nañ cee dox ñu daal di bind ay leetar yi maa ngi mbàkkiloo ñoo toog bind ko bind ñeent fukki leetar ak juróom jox ko ay nit bind ay tur jox ko ay nit woo leen ca kër sëñ Ibra gi ñoom gee ñu doon wax Daaru Salaam biñ ñëwee ñoom ñépp keroog ñeent fukk ak juróom yi ñu joxoon leetar ñeent fukk ak ñett yi ñoo teew si biñ ñeent fukk ak ñett yi ñëwee ñu ne ku jox ñeent fukk ak juróom de ñeent fukk ak ñett teew si la ngay wax mën nga koo wax ñu ne leen ndigal li nu sëñ Mourtala joxoon ci jënd kërgu lislaam rekk de moo tax nu woote léegi nag tey buñ fi jógee dañuy xam dañuy dox ci ndigal li wala dañuy bàyyi mu nelaw ña fa nekkoon ñépp juboo ci ne nañ daal di tàmbali liggéey bi ni ma koy waxee toujours sëñ Aliou Tandine ubbi sox yi daal di joxe 200 000 liira ca yooyu jamono ne bu dee 500 000 danaa mottali bu dee 1 million danaa mottali noonu la ko defee bañ waxee 510 000 it dafa daal di mottali ñu continuer nag di laaj di ak boole di dajale xaalis ak di wër kër di laaj xaalis ak di wër kër ba yàlla defal façon kër gu ne turé nañ ko waaye 2004 nag yàlla jox ñu kër gii nga xam ne fi lañ nekk tey muy kër goo xam ne bis biñ koy turé dafa fekk ñu def commission jëmoon Porto Recina jëmoon San Benedetto keroog ak déem a ngi fii goo xam ne ñun ñi sant sëy ak ñi sant loo ñëpp dañ ci xewlu ba seen xol sedd watt def seeni poos bañ duggee ci kaar bi rek la ñëpp dogg ne kër gi jot nañ ci ndax xéewal gii ñu fi tasel tey daal xam nañ ne jot nañ ci kër gi ñu daal di waxaaleeg borom biñ waxaaleeg moom ba juboo xaalis bi fi jotoon a nekk ci yooyu jamono matoon na 200 millions liira ñu daal di wax ak benn banque ba nga xam ne ci lañ jëkkoon a ubbi moom juboo wuñ ak moom ni ma koy waxee rek histoire kër gi ku koy wax fokk
da nga tudd ñu baree bari Thierno Sall sëñ Seexuna daal di koy woo ne ko ñun day dañuy toll ci bëgg a jënd kër te banque benn amoon xaalis jàpp nañ ne duñ mën a jubóog moom mu waxtaan ak banque bii ñuy wax banque de Rimini tey Thierno boole ñu ak directeur ba ñu daal di juboo banque boobu moo fay kër gi tey détails yu bari ya dama koy tënk rek banque boobu daal ñuy fayal kër gi féete jox borom kër gi xaalisam daal di féete ak ñun. waaw sëñ Cheikh mën naa leen a leeral bu baax a baax ci diggante kër gi ak daayira Seexul Xaddim bi daayira Seexul Xaddim bi bokkul liñ ciy joxe bokkul ak li ñuy joxe ci kër gi daayira Seexul Xaddim bi 60 euros lañ ciy joxe par at mu nekk boo ko xoolee weer wu nekk 5 euros la loolu nag ni ma koy faral di waxee mooy direct ci xalifa général des mourides nga xam ne boo joxe 60 euros yooyu mën ngaa wax ne atum ren jii kat tegoo na ma loxo ak xalifa général des mourides 60 euros la par at ndax ni ma ko wax sëñ Modou Bousso Dieng dafa ne woon ngeen laaj loo xam ne ñépp danañ ko man bañ waxtaanee nag ñu jàpp ne 5 euros par weer lu nit gàtt wërsëg war nga ko mën a dajale sa morom def ko ñu boole ko bu at mi jeexee ñu yët ko xalifa général des mourides kon loolu mooy daayira sëñ Tuubaa bi waaw auzu billah bismillah inna waliyallah wa tuuf bina wa xawina wa kun lana wa hablana xusnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi wax di bi xaajat kulli muslimi salli wa sallimana ya fattaahu ala lazi sumaatu miftaahu wa alihi wa saabi wal turni ma sixtu fi daarini doona darani sadil lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay barke Cheikhul Xadim kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen ziare di leen baalu àq di wax rek ci turu commission bi nga xam ne moom nañu dénk ci liggéey kër sëñ Touba gi nekk fii ci Touba Rimini muy commission finance waaye li ñuy njëkk a def mooy dañuy xam ne rek yàlla moo def ñu nekk ci bopp bi waaye daa am lu ñu ko jiite ndax ku ne commission xam wax mbooloo mu mel ne nag mbooloo mi yàlla dafa defoon mu am ci loxo yu mu njëkkoon a tàbbi muy sëñ Mbàkke Lo ak ñoom sëñ Amet Seck ak sëñ Pape Gueye ak ku ñuy wax sëñ Abdou Gueye ak Baye Samba Ndiaye ñoom ñu bokkoon doon liggéey ba yàlla def tey jii ñu jël ko teg ko suñu loxo ñu koy saytu ñun tamit ñu ànd kook mbooloo moo xam ne ñoom ci seen tur nañuy liggéeyee muy ku mel ne sëñ Xaadim Baabu ca Fayenza ak sëriñ Bassirou Diop ci Ravena ak Baye Samba Ndiaye ak mbooloo mi nga xam ne moom nañu ànd di liggéey bii ñuy liggéey muy commission boo xam ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci koppar yi nga xam ne moom mooy dugg ci liggéey kër sëñ Touba gi mu mel ne kon liggéey bi ñu ko tàmbalee 2004 ba léegi ñi nga ciy dox te lépp loo xam ne tamit dugg na fi ci koom muy lu jëm ci kër gi muy lu jëm ci xew-xew yi fi am ak lu mu mën a doon rek dañ koy saytu bu ñu noppee def bilan bi leeral ko mbooloo mi kon mel ne 2004 ba léegi ba 2016 kon ñu ngi toll ci fukki at ak ñaar at yooyu yëpp bañ kiyee ba léegi tamit lépp loo xam ne dugg na fi ci koom bi ñu war koo fay ci banque bi dañ koy saytu saa bu at bi matin ñu saytu ko def bilan bi leeral li nga xam ne moom moo dugg ak li nga xam ne moo fi génn ci frais ak li nga xam ne moom moo nekk ca compte ba bu ko defee ñëpp ñu baale ko ba fii ñu wax ak yéen bilan 2016 bi nga xam ne moom nañ liggéey ci at mi ngi nii ñu yor di ko fas yéene tamit leeraloon ko ci assemblée bi passé fas yéene tamit assemblée bi ñu leeral ko incha allah kon loolu daal mooy li nga xam ne mooy doxalinu kër gi ñu xam ne tamit commission bi mbooloo moo leen far ñu ànd ak mbooloo mi di liggéey te lépp loo xam ne tamit dugg na ci muy benn wala ñaar wala lu mën a doon ci euro dañ koy leeral ñu xam ne kon liggéey bi noonu rek la tëddee kon ci turu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi moo wax leen léegi tudd leen lim leen ñooñu yàlla def ma jiitu di wax ci seen kaddu jiitale nag dafa mel ñoom ñooy jëwriñ sax waaye dafa yàlla dafa ñu jiitam rek may wax ci seen kaddu waaye ñu xam ne kon mbooloo mi ñoo ko séq kon ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci turu mbooloo mi yëpp. waaw kon ñu jool leeral leen tuuti rek ci doxalinu liggéey bi muy maanaam lépp loo xam ne tamit war na koo def mu jëm ci kër gi su jàpp ne mën nga ko bañ a jaarale sax ci loxoy Sidi Samb mën nga koo jël numéro compte bi rek di ko ci dugal muy dem ci kër sëñ Touba gi mu mel ne numéro compte bi moom moo nekk nii xam naa dañ ko bind ci suufu écran bi tamit muy jàll muy IT 04 E 08 97 02 42 06 0000 53 89 81 67 di association Cheikh Ahmadou Bamba Touba Rimini mu mel ne tamit am na codice fiscal boo xam ne ñi nga xam ne yàlla dafa def ñuy déposer 730
mën nañ ko wees tamit ci kër sëñ Touba gi. codice fiscal bi mi ngi nii muy 91 07 32 30 4 00 kon loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy compte kër sëñ bi ak codice fiscal kër sëñ bi. kon lépp loo xam ne tamit bëgg na ko ci tàbbal ci liggéey bi mën nga jaar foofu ndax lépp lu mu ci doon lu nekk rek danañ ko saytu fii ñuy wax yéen nii lii mooy extract compte bi nga xam ne moom moo am ci at mi ñu saytu woon ko nii ba mu nekk nii lii di bilan bi nga xam ne moom lañ def ci at mi kon loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy liggéey bi képp koo xam ne tamit am na lu mu ci war a leeru tamit bu soobee yàlla danañ bàyyi suñu numéro lépp lu ci waay bu dee leeru danañ ko ci leeru bu soobee yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen bokki julli yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci ndigalul Serigne Touba Serigne Cheikhouna Mbacké ak Serigne Mamor Mbacké Furli ci ndigalul suñu président daayira Ibrahima Thioub ndonga su jox ndigal ci wax ak yéen ci soññee ci yépp yittey Serigne Touba mu di kër Serigne Touba gi nga xam ne moo féete ci Touba Rimini kër googu noo ngi ciy soññi mboolem mbokki taalibe yi nga xam ni ñi ngi ajo région Furli ak mboolem mbokki jullit yi nga xam ni diine lislaam mooy seen yitte ñoo ngi leen ciy soññi tey ñaan ñépp jàppaat ci góorgóorlu yokk seen jëf nag gis nañ ko waaye luñ ci def doyul ndax lépp ñoom lay ñeel aw yiw la woo xam ni ci ngërëmul yàlla la bàyyi ko jaar ci ndigalu sëñ Touba te gannaaw Serigne Touba moom mooy surgab yonent bi koy liggéeyal ñun ñu di ay dongaam dañoo war a saxoo liggéey te bañ a tayyi te di ci def te bañ a tayyi ndax sëñ bi moom am na compte goo xam ne lépp lu ko ci waay defal mu fay la tey ak ëllëg kon nañ fexe ba gën a yokk suñuy loxo ab jullit nag du wàcc ci àdduna ci mbooleem xeeti yiw yi kon ñi ngi ñaan képp koo xam ni dafa féete goxu Furli képp ku di jullit wala bépp taalibe bi sëñ Touba te daawoo ci defit saw ñaq fexeel ba def ko te di ko yokk teñ sax ca te bañ a tàyyi kon ñu ngi leen di soññi ci wet googu bépp taalibe boo xam ne dangaa aju ci Furli muy góor jigéen mag ak ndaw ñi ngi lay soññi ci 50 euros yooyee ba lépp lu waay man ab siyaar nag la ca sunu borom digle ak na ko mag ñi daan defe daanañu def ni saa yoo jógee di ca dem si sa yëpp yitte da nga ko cay def ñaan ca yàlla daje ca ak ngërëmul yàlla ak sëñ Touba am ca loo xam ne dana la dimbali ba waxtu wa dellu si ca déwén sa kon ñu ngi leen di woo ci woote boobu ñi nga xam ne nag ñoo ma jox ndigal seen yéene ak seen yitte mate na sëkk seeni wax lépp lu ci des ndonga si ñu ko jox tamam yéene liggéeyal sëñ Touba rek la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen nuyoo fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci Emilia Romagna Marche te yàlla dogal ñu amee ko ci biir Rimini ñu amee ko ci soowu Rimini ñu bëgg a jotali kàddu yu gàtt yoo xam ne ñun ñëpp dañ ciy jariñu kàddu yi mooy ñi ma bokkal féete muy Daarul Xuddoos képp koo xam ne bokk nga ci kàddu yi boo ko déggee say kàddu la waaye nag ku ci bëgg a jariñoo tam ku mu doon mën na cee jariñu ndax kër gu ne danoo bëgg mu soññee ci kër gi ñu nekk kër Sëñ Tuubaa gi kër Sëñ Tuubaa gi ci Rimini day kër goo xam ne ñu bari ump na leen ndax suñ mbokk mi nga xam ne mooy géwélu Xaadimu Rasuul ñi di ko wax sëñ Cheikh Mbacke Mbuub bi ma ko waxee bi ma laajee dëgg-dëgg kër gi nu mu tëddee ma wax ko dana mu loolu ma mus ko dégg fenn ndax kër gi 2004 ba léegi at mu ne des na fay ñaari yoon ab raata bi gën a néew mooy 23000 te am na jamono yoo xam ne 29000 euros la ñuy fay ci kër gi léegi nag loolu boo ko xoolee nga xam ne borom kër gi 650000 euros lañ ko joxoon mu dem ñu war a fay banque bi war a fay IVA ba 240 millions lañ ca joxe woon ban ko fayee ba noppi dégg nga maam war a tàmbali di fay ay bor te boobu denc ñu fi benn dërëm boobu ba nëga ni nag fukki at ak benn muy ñaar fukki raata ak ñaar fay nañ ko ci ndimbalu Serigne Touba te boolewuñ ci gaz yeeg ndox yeeg courant yeeg lépp kon képp koo xam ne da ngaa bokk ci yaakaar Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ak noo ko yaakaare na nga xam ne liggéey bi Serigne Touba foo ko dégg luñ ca def yow la ñuy jàppale ndax lañ ca def lépp yow la war ndax sëñ Mourou Moussa ñëpp a ko nanguloon baayam yi ak dégg nga maam rakkam yi taalibeem yi ñëpp ñoo joxoon bopp Cheikh Mamadou Moustapha jiitaloon ko mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ndam ndax loo fi am ab tabaxkat loo ko dégg-dégg ñu yéem ko fondement ba moo ko fa bàyyi te lu man lu yoonu murit am na loo xam ne ab cirama raay bi ak fondement jumaa ji te waxuñu fondement rek ndax bu nan fondement rek day gàtt mu ëpp tabax na ko ba yëkkati ñeenti sooroor yi
dégg nga maam sëñ Fallou ñëw ne dafay bëgg a bàyyi boppam mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di def sor bu mag bi eggal liggéeyu jumaa ji ci anam ga gën a rafete julli ko 1963 loolee sëñ Modou Moussa boo ko lambee gis ko ci ak i tamit muñ ak boote ak def lu baax ak yor alal seq ko ñëpp bokk ko ñëpp ak di séddale nangoo ñàkk loolu sëñ Modou Moussa moo koy def kon nag képp koo xam ne man léeg-léeg dama naan damay am njombite mooy ku yaakaar sëñ Modou Moussa ba noppi nay daal man sëñ bi damay bëgg sax su ma ko seneen damay bëgg nga jéem a tuxu te booy tuxot da ngay génn yoon wi moom yoonu murit bi ndax genn kër goo xamante ne si jëwriñ ja la mu yor téye na ko amul ñépp ci jamono yi ñoo ngi ñaan suñu Cheikh Sidi Muxtaar wér te yàgg fi te wér yàgg ci suñu kanam mboolem lu waay am fi ne loo foo mën a dem loo fa joxe loolee dana fanaani wala mu yendu ci loxoy suñu Cheikh Sidi Muxtaar kon alal ji Serigne Touba ko moom nan ko jox kon képp koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu ak noo bokk ci Darou Khoudoss kër gii la nga ca warlu woon dee ko def ko ca warluwul woon dara na xam ne am na lu ko war te léegi mu dégg jaajëf kër gi mat na su boobaa nag dana doon yaraanga kon maa ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi leen di bala ak jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar di leen nuyu di leen balu ak di leen balaax ginnaaw loolu nag man maa ngi soññ sama bopp di leen soññ yéen ñi nga xam ne ñoom laa bokk kër Alaaji Fallu maa ngi leen di soññ ci kër Sëñ Tuubaa gi di soññ sama bopp ci liggéey bi teg yi ak lis fi war a liggéey maa ngi ci soññ sama bopp di leen ci soññ wasalaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi mina seytaan rajim bakki borom Tuubaa bakki borom Daarul Muxti man asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Baye Dame Diop moo leen di soññ ci liggéey Serigne Touba yi nekk ci Rimini ci Emilia Romagna ay marque muy liggéey Serigne Touba yi nga xam ne moom la fi def yépp rek maanaam ñu góorgóorlu ci baax a baax gën cee góorgóorlu bu baax maa ngi ciy soññ sama bopp di soññ ñi nga xam ne ñoom laa bokkal borom Daarul Muxti ndax sunu jëwriñ ji maam Thierno Ibrahima Fati wax dëgg yàlla kenn mosu ko soññ moom day soññee waaye kenn mosu ko soññ ci liggéey Serigne Touba yi léegi nag bu ma soññee nun tam lépp loo xam ne taxawal nañ ko fii ci kër Serigne Touba gi rek kenn doonu ci man nun waa borom Daarul Muxti waaw maa ngi soñ mbokki taalibe bi yëpp rawatina nag sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal Daarul Muxti asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk jullit mbokk taalibe yi rawatina sunu mbokk Baay Faal yi ñoo ngi siyaare ñëpp di balwaq ñëpp maanaam di jéggulu ci kàddu yi waaye ndigal la maanaam di woote ci ngan gi ngi amal maanaam fii ci Touba Rimini di ko ganale Cheikh Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada muy 12 juin bi maanaam di woote ci liggéey bi maanaam ak ci mars bi nga xam ni maanaam ñu ngi koy waaj a amal maanaam ci le 12 juin bi te mars bi moom lenn la mooy bëgg a wane sëriñ bi te kuy wane sëriñ bi rek maanaam Cheikh Ibra maanaam nga war a jiital ndax Cheikh Ibra loolu képp ko fi taxoon a ñëw muy wane sëriñ bi kon nag ak mars moom jubluwu lu dul maanaam ci wane ci liggéey sëriñ bi kon nag maanaam Cheikh Ibra la ñuy roy ci loolu kon nag ñoo ngi woo Baye Fall yëpp di ñaan na ñëpp tàbbi ci liggéey bi na ci ñëpp jàpp ñoo ngi ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw barkeb Cheikh Ibra yàlla nañ ci tase ngërëmal sëriñ bi barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. man la Ibrahima Diène président daayiratu Kanzul Muhtadin Touba Bologne maa ngi soññ sama bopp di soññ mbooleem bokki jullit yi bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi yeewoo fii ci Bologne nu delluwaat góorgóorlu delluwaat def yitte ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk Rimini nu koy tudde kër Serigne Touba waaye Cheikh Mourtada mi nga xam ne moo nu ko digaloon kër l'islam la ko tudde woon nga xam ne jullit yépp ci la ñu war a bokk comme jullit yépp ci la ñu bokk nag nanu ci def Pastef góorgóorlu ci ndax kër gi mel ni ko Cheikh Mourtada bëgge woon mooy sunub sag mooy sagub jullit yépp te defuñu fii ci Italie lu ëpp defar kërug l'islam gi nga xam ne kuy wuyoo l'islam ku nekk mën na caa jariñu kon daal noo ngi soññ suñu bopp di soññ képp ku di jullit di soññ képp ku di taalibe rawatina taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Emilia Romagna ak Marche noo ngi leen ci soññ di ci woo mbooleem jullit yi ñu delluwaat góorluwaat ci kër Serigne Touba gi ba mu mel li nga xam ne noonu la ko seen Cheikh Mourtada digale woon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum jërëjëf sëñ bi man sëñ Abdou Khadir Jalla tudd nekk Touba Bologna yàlla doog ci comme li nga may wax ma nekk porte-parole fédération daayira maam Cheikh Issa bi nga xay moo fare Italie ak itam confédération bi nga xay ni moo lëkkale àdduna bi yëpp ñuy jël kàddu gi di soññe ci turu suñu jawrin
ku mel ni sëñ Sidi Diop mi nga xay moo jiite daayira maam fédération maam Cheikh Issa Diène bi nekk Milan ak suñu jëwriñ Baye Talaka ñu nekk fii ci Emilia Romagna et Marche Abruzzo yàlla dogal nu fare fii ci Bologna waaye nag bokk ci kër sëñ Touba gi nga xam ni moo nekk Rimini Nord yàlla dogal waa kër Cheikh Issa bari fa lool fës fa lool itam ñu waxoon ni nu rek kër gu ne na soññu ñi nga xam ni ñoom la bokkal ab liggéey ci liggéeyu sëñ Touba boobu te ñoom nun ma jàpp ni nun moom suñu jëwriñ nekkoon na koo xam ni liggéeyu sëñ Touba waxuma ni woon ni moo mënoon ñëpp waxuma ni moo man kenn waaye jàmbaar la ci woon lool ndax demoon na ba bagage yi sëñ Touba di xool di ko fàttali fu mu toll sëñ Issa kon suñu liggéey bu toll noonu nu nekk ci Emilia Romagna et Marche doon ca ay ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax waaye nag du tee comme ñëpp dañuy soññe kenn ku ñu jox la ndigalul nga kër gu ne soññe ci waa kër Cheikh Issa itam war nañu mën a soññe ni képp koo xam ne bokk nga ci kër gi liggéey boobu nga bàyyi ko xel bu baax a baax xam ni ba ci kër sëñ Touba gi nekk Brescia séddale woon nañ koy kër waaye bañ ko séddalee kër it waa kër Cheikh Issa jëfoon nañ ca jëf ju rëy joo xam ni ba léegi ña yor kayit ya mën nañ ko leeral kon bu Emilia Romagna amee kër gu toll noonu ñu nekk fi nekk waa kër sëñ Issa ñu jox nu ci ay cër nga xam ne actuellement fi ne daara jafa nekk ka fay jàngale di sa sëñ Aliou Tànni ne waa kër Cheikh Issa la kon ñun war nañoo doon ñoo xam ni war nañ ci jël li suñu wàll suñu jëlul kër gi itam ñun waa kër Cheikh Issa def lépp war nañu bokk ci ñi nga xam ni war nañoo bokk ñi man ci liggéey bi man ci liggéey bi nag du yëkkati saw sas rek joxe da nga war a yëkkati saw sas joxe di soññe wut ay nit ñoo xam ni yaa leen di wut ñu ñëw participer ci liggéeyu kër sëñ Touba bi wax naa ko sàng ni liggéey boobu fii nuy nekk ci réew mi du nu wàcc ku nekk Sénégal sax te am genn xéewal gi war nga boo toogee at nga yëkkati loo xam ne da nga koy def ci kër sëñ Touba gi nga xam ne moo nekk Rimini Nord di ñaanal nag ki nga xam ni moom lañ àndal di liggéey boobu mu donn ko ci baayam di Cheikh Mouhamadou Mourtada di sëñ Mamour Mbacké Mourtada di ko ñaanal mu yàgg fi te wér nu yàgg ànd ak moom liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen baal wax di baal ñëpp ak di ñaan suñu borom mu bool ñu jéggal ci barke sëñ Touba bu ñu gisee suñu jotaay bi ma toog ak sëñ Xaadim dafa am soññee bu ñuy def rek ci liggéey sëriñ Touba yi nga xam ne dañ koo séq ak njabootu sëñ Touba gi fi nekk mboolem taalib sëñ Touba yi li may faral di wax toujours di ko njëkk a soññee ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey sëñ Touba mooy daayiru Seexul Xadim bi nga xam ne mooy alal bi sëñ Touba ji loolu mooy li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy jiit ci bépp taalibe boo xam ne si yaa ngi ci bitim réew ndax dafa rempli maanaam suñ toll alarba yañ daan bay daayiri yooyu da ko wutu kon képp koo xam ne ab taalibe nga nekk ci bitim réew ak foo mën a nekk war ngaa soññ sa bopp ci daayiru sëñ Touba ci gox ba nga nekk ci àdduna bépp nag ndax mooy sunub liggéey bu jëm ca Touba ak ci liggéeyi Touba ya kon loolu ñu ngi ciy soññ ñun ñëpp di ci soññ suñu mbooleem taalibi sëñ Touba yi ñëpp jàpp ci ndax man day benn laa ko tuddee mooy numéro 1 laa ko tuddee liggéey boo mën a tàmbali te tàmbali woo ci daayir sëñ Touba bi da ngaa jël benn te waññi boo jëlee benn mën ngaa waññi ba àgg million waaye da ngaa manqué ndax da ngaa jël benn kon daayir sëñ Touba bi mooy benn nañ ci tàmbalee la ci topp nag mooy képp koo xam ne jëf nga daayir sëñ Touba yi di ko jëf na nga ko waree liggéey ci topp yëpp da nga ko man yëpp da nga ko def incha allah muy këri sëñ Touba yi di maawu rahmati di maanaam jami yi nga xam ne dafa nekk ci gox yi mbooleem liggéey boo xam ne sii rek dafa jëm Touba boo tàmbalee ci daayir sëñ Touba bi da nga def lépp kon nañuy tàmbalee ci daayir sëñ Touba bi ñun day wax dëgg yàlla ñu ngi ciy dox ci maa ngi dëkk Fayensa tudd Ngañ Fall taxawal fi waa Rewena gépp nag ndax priwin ci Rewena ci la Fayensa nekk waaye suñu daayira Fayensa dafa tënku ci biir daayiru Rewena bi ndax priwin ci Rewena bi la juróomi daayira lañ weer wu ne juróomi daayira yooyu danañu dajee benn yoon ci bés bi waaye kenn ku ne it gox ba nga nekk ñun suñu daayira Fayensa dimanche june danañu dajee 3 heures ba 4 heures defal di dajale addee sëñ Touba ak di jàng alquran karim di jàng xasi sëñ Touba yi def nañ ko addee sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi donc ñaan ci kàttanu yàlla yonent bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàgg loolu di wér maa ngi woote ci 12 juin bi ñuy woote ci waa kër sëñ Bassirou ñëpp
di woote ñi nga xam ne maa leen jiite ci organisation bi yëpp di leen tàllal sama loxo képp fu mu waaye mënoon jàpp daaw ren ji da nga ko fay jàpp sa fukki loxo ak juróom. maa ngi woo njabootu sëñ Basiru ñëpp man maa leen fi nekkal kon nag bu ma sañoon ñëpp ñëw fi kenn bañ leen man ci liggéey bi ak wasalaam. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yu sell yi gannaaw bañ sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi dellu siwaat di nuyoo bu baax nuyoo bi di ci jiital Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko te may ko bëggam ci barkeb maamam ju tedd Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi Xaadim Rasul kon ñu dellu siwaat nekk ci barab bu sell barab boo xam ni ci ndigalu Cheikh Mamadou Mourtada Mbakke lañ ko jote woon ci 2004 mu wax ca waxam ju rëy ja fekkoon ko Brescia yebal taawam ba ne ko demal teewal ma foofee maa ngi ñëw dem Sénégal waaj dellu siwaat ba mu demee suñ borom dogal la ko neex ci moom ne ko Mouhamadou Mourtada kaay dëkk ak man mu far jàll dëkk ak suñu borom ba faw taawam bu baax bi sëriñ Mamor Mbakke àggale liggéey bi ba ci jamono yi ñu toll ñu ànd kook moom di waaj bis bu rëy bis bu sell bis bu fees dell ak yiw ndax ci ndigal la tënkoo muy 12 juin kon ñu wax ni dañoo sàkku ñu wax ci barab bi ñu féete muy sëñ Masamba Mbakke mooy suñu bunt ci sëñ Tuubaa ñu soññ suñu bopp soññ ci suñu waa kër ñi nga xam ni yàlla dogal na Seex Masamba mooy suñu bunt Seex Masamba de mel na ni am na ñetti cër ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa mooy waajuram sëñ Tuubaa mooy sëriñam sëñ Tuubaa mooy magam waaye dafa jël loolu lépp doxu ngërëm dong la doon sàkk sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa defal ko te ñin gis ñëpp sëñ Tuubaa da leen di yeewi ne la demal barab sàngam ma fekk la fa defal la waaye Seex Masamba rek lañ gis ku sëñ Tuubaa yeewi ne ko demal Tuubaa ma fekk la fa ngay man may yow kon nag ñun ñi féete ci wet googu rikk waay nañ xam suñu bopp góor-góorlu ci liggéey sëñ Tuubaa bi ku dem mu dem ku demul mu dem li ma leen di wax nag ni ab daayira moom boo ci ñëwee rek am nga sëñ Tuubaa boo ci ñëwagul amoo sëñ Tuubaa ndax fii jamono tollu lëndëm këri sëñ Tuubaa waxoon ko ab daayira rek lañ gis ñuy daje jël seen ñaq ak seeni xalaat toog jàngi xasida daan kafe yëkkati alxuraanu karim ca kaw noppi ñaan jël alal ja jox ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa loolu nag ku ci ne yaa ngi sëñ Tuubaa kon nañ leen ci doolee góorgóorlu te bu ñu ko dara tax nag ñu bàyyi ko ndax mooy dëgg sëñ Tuubaa mooy daayira kon maa ngi ci soñ sama bopp di soñ ñëpp ndax kër gi kat dañoo bëgg ku nekk fa nga féete ci sëñ Tuubaa muy sa bunt nga jeex ca tàkk ci wàll kon nag yéen waa kër Seex Masamba Mbakke ci jëwriñu sëñ Daam Lay ci turam laay waxe moo ma sant lii nee na mi ngi leen di woo ñun ñëpp ñu tënkuwaat ci kër sëñ Tuubaa gi ndax fukki at ak benn jàll na te am na ñu doon wax naan du ngeen dem du ngeen ci am ndam te fukki at ak benn day ku ci nekk ci dara ñu tuddee ko sëñ Tuubaa ndam moom am nga ko kon nag dañuy ñaan li ci des rikk waay doolee góorgóorlu buñ gestu kenn buñ xool kenn ndax yoon wi li fi nekk mooy roy ak romb rek bu dee lu baax nga roy bu dee lu ab safaan nga romb rek kon xanaa ñi ngi taxawlu foofu rek di sant yàlla bu baax a baax di wax ni kàddu yi dal kàddu soññe la ñun waa kër Seex Masamba bu ñu kenn mën ci kër gi nañ leen doolee góorgóorlu takkaat suñuy laxasaay ne Seex Masamba anu Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa ne ko demal Tuubaa ma fekk la fa ngay man ma yow kon ñi ngi taxawlu foofu di sant yàlla di julli Seydina Muhammad di ñaan Seex Sidi Muxtaar yàlla na fi yàgg ak Seex Moustapha Masamba Mbàkke mi fii xalifa Seex Masamba moom tamit yàlla na fi yàgg ñun ñëpp yàgg fi doon yàlla def xéewal ak barke ak gudd fan ak wërsëg barkeb Seex Ahmadou Bamba Abdoulaye Xaadim Rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rahmaan rahim man la soxna Ana Mbuub présidente daayira Touba Rimini bu daayira Maam Jaara bu Touba Rimini mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ñun ñëpp di leen gërëm di leen sant di soññ suñu bopp di leen ci soññ ci kër sëriñ bi ndax tubaar fakal kaar macha allah liggéeyu kese la njëriñu kese tubaar fakal la kër sëriñ bi fii ci Touba Rimini war nañ fii ñëw war nañ fi indi xale yi daan fi jàngale alxuraan dimanche ju ne jigéen ñi dañ fiy jàng alxuraan indi seen doom liggéey bi it yaatu na maa ngi woo sama mbokk jigéen ñi nekk fii yëpp ñuy ñëw ci kër sëriñ bi di fi dugal seen loxo di fi dugal seen ñaq di fi liggéey ngir yàlla te yàlla tax ndax liggéeyal soxna jaara kat yaakaar naa ni war nañu ñun ñii ñëpp te lu baax ñëpp a ko bëgg moo tax ñu bëgg ko yaatal di ci woo suñu mbokk jigéen ñi ci dëkk bi yëpp ñu ñëw fi
jaara bi it ñoo ngi ciy woo di ci tàllal suñu loxo suñu mbokk jigéen yi ci koñ bi yëpp yi ci gox bi yëpp ñu ñëw bokk si liggéey bi liggéey bi daayira bi ndax daayira bi tubaar fakal la mi ngi dox ni mu war a doxee daanu yóbbu àllarba daanu jëndi carte yi day mooy joxe ji dépense ca Poroxaan kër gii ñu jënd aussi daayira bi kenn ku ci ne dana ci joxe ñaqam dana ci joxe 50 euros wala lu mu am dana ko ci joxe chaque année li ñuy joxe addiya aussi at mu ne daan génne xaalis teg ci daayira bi dimbalee ko góor ñu lu xew daayira bi day génn kon nag bu daayira bi dee liggéey bu mag bu demee nii war nañu suñu mbokk jigéen ñi dëkk ci gox bi ñu woo leen ci ñu ñëw jàpp ci liggéey bi bu baax a baax liggéeyee ci soxna jaara bu baax ndax bu ëllëgee kat yaakaar naa ni liggéeyee soxna jaara kenn du ko liggéeyal di dem gannaaw bismillahi samil alim seytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu seen Aliou Tall yi nga xam ne mooy kilifa ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di jàngal xale yi ñoo ngi leen di nuyu lu bare bare di leen sant leen siyaar bu baax a baax di leen xamal ne tam maanaam njàng mi nga xam ne léegi jàmmal nañ ko fi muy njàngu xale yi dañ koy continuer maanaam bépp mag moo xam ne da bëgg ngaa xam sa diine donc ñëwee nañ la ko xamal ni nga ko war a xamee képp koo xam ne da ngaa yor xale tam maanaam bëgg mu xam diineem bëgg mu xam ci alxuraan boo ñëwee nañ ko xamal te kat maanaam sëñ Tuubaa dafa wax ne maanaam képp koo xam ne yor nga sa doom yóbbu ko ci daara di ko dalal yow mi nga xam ne yaay waayam baayam ak ki nga xam ne mooy yaayam ak xale bi ñoom ñëpp dañ leen ko di sawar kon nag kenn ku ne wax na yàlla war naa loolu war a yomb na loolu kenn ku ne war na ko fere dañu xam ne kër gi dem këru lislaam la kër gi bi ko jiitam maanaam du mu di jàng du xaadir du laay du kenn maanaam képp ku wax asadu la ilaha illallah ci kër gi nga képp koo xam ne ab bëgg a xam lu wala bëgg a xam sa gone wala bëgg a xam soxna yi man ngaa ñëw maanaam def insha allah da nga ko am ni nga ko bëggee ñoo ngi woo ñëpp di xam ne maanaam kër gi daal këru diine la kenn gëm jiyee kenn képp koo xam ne yaa ngi wax asadu la ilaha illallah wan la ci nga taxaw ci li nga xam ne moom mane ba kër gi maan nga fa nga xam ne kii ko digle woon fu mu bëgg bàgg fa daan faak insha allah jërëjëf di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki taalibe yi nekk ci Emilia Romagna Marche ak Abruzzo ak bokki jullit yi nekk ci Emilia Romagna Marche ak Abruzzo man Amar Babou secrétaire général association Cheikh Ahmadou Bamba muy kër Serigne Touba gi ci Rimini maa ngi di nuyu di leen ziar di leen balu àq jiital ci nuyoo boobu ak ziar boobu nag sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke Khadimu Rasoul di ko teg ci loxoy sëñ Mamour Mbacke Mourtada mi nga xam ne mooy suñu guide bi ñuy joxoñ fi ñuy xool diñu fàkkal yoon wi diñu dindil pakk yi ñuy ñaan yàlla Mbacke mu yàgg fi loolu te wér ak i bokkam barke borom Touba Serigne Cheikh kër gi ñu ngi ci sóobu woon depuis 2000 ba ndigal li jibee ndigal itam kenn koo xam ne kii xamoon na ne fan la jibe ci Rimini gii la jibe woon ndigal li sëñ Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke jëkk a joxe ci Italie ngir ñu sàkku ay barab yu nu moomal suñu bopp ci Rimini gii la jibe woon kon dañu ñëwaatee ba 2000 nag ñu soog cee jóg fas ci yéenee dox 2004 sans borom Serigne Touba niital nu barab bii leeral ko ba mu dugg ci suñuy loxo boobaak léegi itam amul benn seen saa soo xam ne si teggiku na ci lu ñu ciy joxe lenn loo xam ne ni du lu Serigne Touba gërëm loolu dong moo fi nekk kër gi nag yaatuwaay bi boo ko xoolee mooy kër gi ëpp ci kër Serigne Touba yi ci bitim réew 28000 mètres carrés la te 28000 mètres carrés yi mën naa wax ne 2000 yi habitable la 26000 yëpp champ la tool la nga xam ne kon am nañ possibilité exploiter ko waaye dafa am loo xam ne ab liggéey la bu nekk ci jëfandikoo tool yi te yëggagun ci buñ ci yeggee bu soobee yàlla des na ko leeral bokki taalibe yëpp ñu jublu ci li nga xam ne itam nekkaat ni ci biir kii bi mooy dafa dajale daayira Serigne Touba yi nekk ci Emilia Romagna bi Marche bi ak Abruzzo bi ñoom ñoo def benn fédération taxaw ci liggéeyu kër gi bokk kër gi seq ko di si joxe li ñu ci war a joxe lépp fii nun le 11 juin dañ ko jaglewoon sant Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke ndax moom lépp mooma kon mënuñu ko delloo njukkal lu doy waaye nag muy jéem ñu jagleel ko le 11 juin muy bisub jàng alxuraan ak xasida ak ziarente ak ñaana ko yàlla yokk leeram taasu barkeem fayal nu ko ak bépp mbokkam bu mu bokkal Xaadimu Rasuul ak njabootam le 12 juin nag mooy bis bi nga xam ne mooy bis bu mag bi muy bisub Xaadimu Rasuul 12 juin yooyu itam dama leen di xamal ne 26 provinces yi seq 26 communes yi seq province Rimini yëpp dañ ko bokk reconnaître ko ci réunion boo xam ne bii
conseil provincial bi defoon na ko le 1er juin 2011 ci lañ def réunion bi ci présence su ci njiital Stéphanie mi jiite woon conseil régional bi booba moo nekk président conseil régional bi moo jiite woon waxtaan woowu bi mu ko Stéphane Vitali la tudd sax moo jiite woon waxtaan woowu bi ñu ko jiitee communes yi fa seq yëpp ñëw paraphé signé ko accepté bis bi jagleel ko Xaadimu Rasuul sëñ Mamor ñëw fi le 10 juin la ko sëñ Mamor nag daal di entériné complètement ci ab signature am boo xoolee nag 10 juin jooju itam dafa am lu mu méngool 10 juin jooju boo xoolee dafa am lu mu méngool nee la kër gi 28 mètres carrés la boo demee Touba 28 la boo xoolee itam kërug Brescia moo mag ci kër sëñ Touba yi muy 4000 mètres carrés kii di juróom-ñaari yoonam 4 fois 7 28 kër gi léppam kéemaan la ci kër gu jëkk ga ak kër gi Cheikh Mamadou Mourtala mu jëf fekk ci kaw suuf bee 4 la bii 7 juróom-ñaari yoonam la bee 28 bii boo ko demee Touba fekk fa muy 28 bi nga xool itam Cheikh Mamadou Mourtala mi ngi fi gëj le 10 juin 2004 la fi la ñibboo la fi déparé dellu Sénégal le 10 juin 2004 la sëñ Mamor paraphé bis bi ñu jagle ko Cheikhul Khadim kon loolu itam di beneen phénomène ñuy sant yàlla ci loolu bu baax a baax a baax a baax ndax keroog bi ñu fi ñëwee di ko seet garab gi ñu fi jëkk a fekk garab gi daa meññ am menn mbokkum taalibe mu ne garab gi kër gi de ñàkk ko moom doo ngay kiyam ma ne ko bu ko Sëriñ Tuubaa dogalee kër gi la nuy moom fekk jëkkoon nanoo seet genn kër ca Savignano waaye gis nga la ca yàlla dogal ban ko moomunu ko waaye gi bi ñu ko waxee sëriñ bi gis nga lam ca teg li ci des ci administration bi itam mooy nun dañ ko yaatal ndax lu ñëpp bokk na leer ci ñëpp na ñëpp lu lépp bokk na leer ci ñëpp danoo taxawal ab comité directeur boo xam ne bii fépp fuy ab région ab province ci Emilia Romagna Marche bi ak Abruzzo bi am nga ndaw ci biir comité directeur bi comité directeur bi moo fatu fal bureau proposé ko assemblée générale jàllale ko kon loola lu leer la commission yi ñu taxawal itam commission bu ne am na ndaw loo xam ne mi ngi dëkk ci gox bu fi jógee mooy net li di waa këram la ñu dogal ak la ñu décidé boo xoolee ba ci commission finance bépp gox bu ñëw yaa ngi yegg sa bic ak sa feuille sa noppee ki la teewaloon ci biir commission finance bi mooy leeral ab daayiraam liggéey ba ñu liggéey ci finance bi yëpp amul lépp lenn loo xam ne lii nekk na coow wala xëccoo wala lenn ci suñu diggante loo xam ne mës na ci am kii président bi tey boo ko newoon bàyyil tey lay gën a nekk jàmbaar kii secrétaire général boo ko newoon bàyyil tey lay gën a nekk jàmbaar te it kenn bëggut a remplacer kenn kon doxin woowu itam noo ngi ci sant sëñ Mamour Mbacke bu baax a baax ndax te 2004 bi mu fi ñëwee ndigal conseil bi mu jëkk a jox di ndigal mooy na ngeen fexe ba kenn ku nekk doyloo sa morom loolu itam am na ci sunu diggante yaakaar naa sëñ Cheikh loolu mooy demande yi nga yittewoo woon ñu si sant bu baax a baax a baax a baax di la sant nag la ñaan bu baax a baax sa liggéey leer na trop yàlla na la Sëriñ Tuubaa taxaw barke borom Tuubaa. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baalu àq di leen bàllaaq di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi te wér ñu yàgg ci gannaawam te wér fii nag mooy daara ji ñun ñi ñoo fi nekk di ko saytu di leen xamal ne lu fi waay bëgg ci sa wàllu wàllu téere am na fi bu fi amut itam danañ la ko lijjantil wàllu téere yi téere yaa ngi fi kaamil yaa ngi fi kaamili alxuraan yaa ngi fi kurus yaa ngi fi xasaayid yaa ngi fi daru minam xasaayid yi ñu ngi fi tappi yaa ngi fi tappi jullikaay yi mbaxanaa ngi fi café Touba ngi fi dàll yi ni sol di ko liggéeyati mi ngi fi photo yaa ngi fi lu fi waay bëgg dal am na fi ci liggéeyu sëñ Touba bi di leen soññ ci kër sëñ Touba gi lu waay def nag boppam nan leen góorgóorlu ci liggéeyu sëriñ Touba yi amuñu lu may sëriñ Touba amuñu lu may sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba wasalaam. ñu ngi nuyu ñëpp ak di ziar ñëpp di nuyu ñëpp seen tur ak ci seen sant ci soññuwaat di soññ suñu bopp di soññuwaat ñun ndaw ñi ñun jeunes yi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk fii ci Emilia Romagna di leen wax ka ni nit la mu bokk warut a xaar ñu ko cay woo nit la mu bokk warut a xaar ñu ko cay soññ ndax fii ñun ñoo fi xale yi suñu baay yi ak suñu maam yi fi nekk dem nañ ba pare ñun ñoo fi des fii nag liggéeyal Serigne Touba soxla na mu mag wane jamono ji ñu toll soxla na mu ndaw ndax loo xamante ni gone koy mujje mag ñi moom ubbi nañ bunti ba pare yaatal nañ ñu won nañ ñu yoon wi léegi nag li fi des mooy àggale bi li fi des mooy continuer liggéey bi ci continuer liggéey bi ñun ñii la war nit nag comme que ñun la war la nga xamante ni nag moo ci kër Sëñ Touba gi moo ñu leen war nañuy ñëw di ko fi def man maay Bilal Fall
maa ngi wax ci turu Baye Fall yi nga xam ñoo nekk ci waañ wi. wajjahtu kulli ya sa qurbi